nuyu bu baax borom Thiaro Azur di nuyu doo bàyyi ba grand après Balla doo di bàyyi nuyu ba grand après di nuyu Garia Pos di nuyu Codé borom Pos Thiaroye ak Zil Pos Thiaroye di nuyu Garia Pos di nuyu Codé borom Pos Thiaroye ak Zil Pos Thiaroye di nuyu Thierno Pos Tafa Thiam Pos di nuyu Parnosik di nuyu Willy borom yi maa ngi koy nuyu bu baax Willy waaw di nuyu Coppet sant Pape Gueye di nuyu Bada Soufor di nuyu ñëpp yaa ngi dégg macha allah. waaw di maa leen di sant bu baax di leen gërëm di leen wax ni ñun référence lañ toujours non à la violence la ñuy doxee ci dafa am doom yàlla suñu borom dogal mu tuddee ma doom ji tey daa wàññeeku tey di ko ñaanal yàlla suñu borom yàlla na ko yàlla booleeg maam Ibrahima mu teere ko si àjjana yi gën a kawe di nuyu waa yëmbal ñëpp Baye Sall borom États-Unis di ko nuyu sama frère Zungule borom Espagne xam nga diaspora bi fépp fu waay di nekk di bëggee borom soow mi rek borom soow mi mu ngi lay nuyu di la talal loxo di la wax nga ñaanal ko yàlla si bis bi mu jëm yàlla suñu borom may ko ndam di waxaat sama frère Ada Fass ak sama frère Bébé Tal ñuy taxaw mardi incha allah ñu ci woo waa yëmbal gi yëpp jàpp ak Liss Ndiago waaye buñ taxawee tuuti ci moom ñu waxtaan ci qualité am bu taxawee ci Liss. non champion la dafa mën a bëre dafa mën a xeex vraiment dafa mën a bëre parce que man li may tuddee mën a bëre mooy da ngay jëli daan dañ lay jëli nga daan da ngay bëri ci loxo da ngay bëri ci tànk loolu yëpp wan nañu ko ñu ko wane ñu ko Jóob de wane moom mii dama ko seetaan mu daan jeex jàmm boobu laa ko nangul waaw parce que jeex jàmm ci seen génération dafa doon xale boo xamante ne nii balaa nga koo mën ëpp ko doole day doole ak jël ba mu ko daan dafa naqaree daan mu bëreeg Mor Kankang aha gis nga nag xeex ba demee yaa ngi naan kii wan li mu xeex waaw mais kii ci combat boobu xeex na waaw fayu na mais kii dafa dóor ay te ay adversaire am touché wuñ ko daf leen diriger bagaaram daf leen touché nekk nga daanu bien sûr mais kii doon na fayu contre Mor Kankang Kankang ci xeex bi peut-être comme xale la lu ñuy gën a dem mën nay jàng xeex bi mais ci côté xeex kii moo ñu gën a wanagum lu leer kii moo ñu gën a wanagum lu leer waaw ñëpp nag le 26 avril ngeen Batora moom moo ko tëgg mais balaa ñuy dem ci bis baak yi ñu fay def fii ñu indi mooy Sébi Xotaan tey mu ñëw taxu ñëw ànd ak yéen seen tolluwaay ni waru leen koo may mais seen jom ak seen fulla ak fayda tax na ngeen yegg si lan ngeen wax ci salle bi ñu indi ak promoteur bi tëgg làmb ji ak ci cadre bi nga xam ci la ñu nekk yéen ñaan ñuy dem waaw du def lu dul kontaan tey di leen jaajëfal waaw di la war a bi mooy seen première journée si làmb waaw bu lañ tëgg yeneen ak yeneen ak yeneen voilà liñ si séntu yàlla na ko yàlla defaral amiin waaw di nuyu itam waa Sébi Kotaan bu baax a baax a baax képp kuy bëgg Liss Ndiago nekk Sébi Kotaan maa lay bëggee baax mu lool di nuyu tii làmb kontaan nañ parce que Ousmane Fall bu ñëwee si làmb wàññiwul làmb dafa yokk làmb ndax nit boo ñëwee ci làmb joo xamante ni Diop de Liss Ndiago taxawaloon ko du ay foo du ay caaxaan ay xaalis bu ree koy taxawal mu ñëw bu ko neexoon ni sama pët maay waaj numéro démb ak bërki démb ak samay mbokk ak samay nit ak samay am di jàmm mun naa ne dara changé aussi xam nga te it ay xale lañ ay ndaw lañ dañoo am li nga xamante ni mooy carrière nekk na loo xamante ni lu ñu respecté la man ba ma ñëwee ci làmb ak léegi 5 ans lay toll 2020 bientôt 6 ans kon def nañ loo mag sax fekk nañ leen fi ñu bëri 10 ans 15 ans mu ñu fay bu mat nekkul suñu jàmbaarte nekkul suñu dara nag suñu borom la ak may suñu borom te suñu borom moo ñu ko may bu ko neex suba du fanaan si ñun kon dañuy santaat yàlla bu baax a baax a baax a baax si lu ñu nekk démb ak bërki démb tey la gën a aay ñu ngi suñuy entraînement di waaj bu baax di ñaanal sama mag nag général Malika dafa am combat di ko ñaanal yàlla mooy ko ndam xam nga di ñaanal ki nga xamante ni mooy Aline Seye numéro 2 junior tamit dafa war a bëre ñu koy ñaanal ndam sama ñi fa am làmb ñëpp bëri na ku ci mel ni ay buuba ak yeneen gaa yëpp ñu ngi leen ñaanal yàlla si ndam léegi merci li ma leen di wax mooy bu ma leen laajee damaa bëgg ñun ñu waxtaan boo leen si dugalee nuyoo wala leen da ngeen yàq suñu wax yéen ñaan ñëpp nag laay wax yow alors foo tool di waaj mu doon waajee ko suur borom France bu baax non moom dafa bëgg a wax ak moom Diop de moom dafa bëgg non moom dafa bëgg a wax ak moom Diop de moom dafa bëgg Liss Ndiago booy bi tax dalaa ñeme loolu wax ji bul wax booy Liss Ndiago booy bi tax dalaa ñeme loolu wax ji bul wax booy bi waaw ñi maa la yéen ñaan ñëpp booy ay mais man duma booy Modou quoi moo mag de moo mag fuuf 97 la man 99 la moo mag sama grand frère la man daal maa ngi waajal ko di waajal sama combat di ñaan yàlla suturaal ni may ñu nag quoi préparé combat bu toll ni sa diggante
morom comme ni nga ko waxee mu mel sa kanam man musuma gis mel nii ci sa kanam. waaw loolu yomb na ko waa fii caméra yi ñëw tàkk yaa journaliste yi taxaw mu toog di wax bu lu muy wax nii yëpp ba am dama koy jaajëfal quoi parce que gëm ko moom lay wax mais bu arbitre sifflé rek waaw taxaw Modou taxaw moom laa koy wax de taxaw mii laa koy wax kan nga koy wax. moom mii laa koy wax Liss ma nga wërloo yàlla nañ la daan ma ku am njaay joxal job fii fa ko ko daan amiin waay amiin voilà kon day amiin dina neex de mais du ngeen jàkkaarloo yi ñaar dugg ci bët. xoolante. Modou kii benn bët lay ni man ñaari bët laa ni nee naa ko maa koy xool ñaari bët mooy xool benn bët mu ngi lay xool de. Liss tourné na. Modou damay profité di féliciter sama rakk sigil dafa ndam ñu ngi koy féliciter déranger champion la ñu ngi koy wax beneen combat bu amee yàlla na ko yàlla mooy ndam sigil ñu ngi koy féliciter bu baax a baax waaw di ko wax ndam yàlla ko jik di encouragé déranger bu baax di wax ne làmb noonu félicité sigil tamit di wax làmb noonu làmb ngi seen kanam nañ gën a góorgóorlu rek ok combat bi xam ngeen loolu xam ngeen yéen ñaar ku ci am ndam fu mu la jëmee. Modou làmb ji muy man di moom ku ko yombalal sa morom moo la ko xañ yombalalu ma ko te moom it bu dee nit la xam na ni bu rek jëm jafe na lool bu rek man dooy caaxaan dooy foo dangay jeex te insha allahu rabbi làmb ji fu ma mën a jële fu ma mën a yóbbu xam naa ko du ma si dara nag dama def li ma war a def yàlla moo yor ndam moo koy maye mooy xool ku ko neex maa moom mu jox ko maa yàlla suma ko mais lu war la man ak samay supporter ak samay nit ak samay am di jàmm du ma ci boy virgule làmb ji doole la laaj wala la laaj. làmb amul doole bu ñëw lu mu laaj lu ne maa sama bokk ñu di perso Modou nuyu waa làmb ji si toogal sa kër làmb ren di doole la laaj njombe doole xoy di nuyu séeréer la ko wax di nuyu suñu yaay voilà mère la di nuyu mère Tansa di nuyu mère Fa Sow di nuyu Ara suñu yaay Ara ba Cat di nuyu waa gàlle bi ñëpp kii ne kii lu muy wax nii fii la koy waxee njool mi mu ne doole daan. waay waaw man damaa bëre Pokola damaa bëre ay Lac Rose waaw ñoom xool kii si dara Modou yaa ngi dégg làmb amul loolu damaa bëre kii làmb koo daan fàtte ko man ñi ma daan fàtte naa leen kii ko daan la daan mu toog signature dégg ma ne ko ke la daan laa daan musul am parce que man mbër su ma la daanee fàtte naa la li sama kanam laay xool kii de ay Lac Rose ñoo ñëpp ay champion lañ yàlla moo dogal mu am seen kaw njooy bëreel borom soow mi Diop de Rose du kenn man la na wax làmb ji booy waaye waxal ak moom da taxaw dëggal bu foofu rek moo tax ma ñëw si làmb dugg si làmb 2020 2026 yàlla suñu borom dogal 2000 dogal li muy dogal kon dëggal sama bopp ak góorgóorlu moo ma fi indi liis maa loolu lu jàmbaar gaynde leen gën a njàng te gone dañuy dem parc di leen xool gaynde dañuy dem fay 200 jàkkaaroo gaynde di leen xool kenn du tàng fan suuru làmb ji. fii ba làmb ja kenn du tàng kenn du njàng parc an la xale yi dem xale ngeen ay gaynde ay tàng soow sax jaaxaloo xaloo soow bi jaaxalu ba ñii soo mi maanaam Modou xam nga Modou xaaral mu wax kooku mooy borom soow bi mooy borom soow mi. Yeah. ay kooku mooy borom soow bi mooy borom soow mi. Yeah. yow Modou man l'international laa ci soow mi foo mën a bind si àdduna boo bindee borom soow mi bu la gënal lu jub de loo bëgg ma jox la sa ko léegi foo bind loolu yàlla sutura di la wërsëg la ko wax Google boo bind fa borom soow mi ba xam kuy génn waaw. moom ngeen ñëw si làmb asura chaque dimanche 20 mbër sottee ko soow doo dégg ñu la kenn mooy borom soow mi Jóob doo leen ko wax nañ ko nangu ku nangul yàlla sa xol du jeex léegi yow soow mi loo si naan. dara lañ si mënul soowam soow jiitu na soo leen tiital de bu Soow- 6 heures jotee bu 6 heures jotee mi sottee ko soow mi dongali tourné xool si Dégg kaw nga- fooy balance yi gars yi frigo waaw ma dem xaaral ñëw. mais dama loolu ne la mooy soow. attanu ko waaw soow jiitu na suñu ñëpp jiitu na Attanul- jiitu na sama juddu fi lañ ko fekk. waaw ku ngente ku ne lekk nañ sa soow ah waaw soow yaa ak soow mi moo tegee ko de Modou kii bu taxawee soow ma bokkul dinaa ko duuma dinaa ko daal loolu laa bëgg seet na comme que nee nga bu ma taxawee man kenn maa xamee ay tàmmat fi la xari jaar man taxaw xeex bëre laa xam ku daan baax na parce que demal daal ndam laa leen damay promettre te bëgg- incha allah le 26 indil ndam si kàttanu yàlla ak damay baaxam damay bëgg di bëre koo xam jàmbaar ko waa maam moom ñu joxe ba ñëpp xam ni yàlla ñu yegg foofu man ak moom kii nee na. su ma ko joxee du ma wecc tax Kan? gëm naa ne su ma ko joxee du ma wecc soo ko bañ la wecci. kii su ma ko joxoon 1000 francs
waaw ni ko jël si 200 xam nga 800 la war a wecc 800 la war a ay jox jaawale ay 600 ak ay 300 la may jéem a jox lycée alxuraan du répondre su may bëri di ko jox muy daal am lii borom weccet yi sama poset weccet rek la am kii su man ma sama bëree jox poset ko du du ma ma am wecc fii weccet kese 200 laay daw 100 francs mën na wecci waate jalu weccet boo ko tegoon nii ma compter la ko man taal booy maa la mun maa la ëpp doole toog leen mun bu kenn laal morom du ma sa morom fu ma la dañuy wax jàpp maa yow du làmb lis maa yow du làmb maa la mën ale mën la retour tàq la bët waaw waaw président Malick Ngom président Malick Ngom a ngi noonu Toppal yegsi ci moment maa la boobu mën yeggali leen caméra yi tàq fii ngay wax yomb na bu ma la jàppee di nga xam ne booy du ma sa sa morom néeg bu la neexee ñu dem sa néeg maag yow ñu bëri du ma la tànn maa la mën maa la bu doole yóbbu ko aja président jaajëf fa fii la ñu en face waa yow. bismillah wàccal la ngir yàlla wàccal yóbbu ko faas leen ngeen xale yaa macha allah tàmbali bi loolu la ñu tàmbalee Lamine Seck waaye mbokk yi moment bi ñaari xale yi nekk di ñu ci la président Malick Ngom yegg si comme que man dañ maa yab tey Lamine Seck si dinañ ko respecté Père Thiam acca bismillah yéy non sam papa la bismillah papa asalaamaaleykum wa rahmatullah nuyu assistance bi ñu fi teew ñëpp Mamadou ñu ngi nuyu promoteur bi laxaat ñu ngi lay nuyu bu baax na Malick mi ñëw tey ci sax a baax jaajëf yokkute Sénégal te àmb la macha allah ñuy wax nag comme ni ñu koy waxee toujours mbër yi dafa am loo xamante ne bii li ko président wax nit ki li mu moom da koy téel boppam nangu ko yàq encore une fois de plus nañu fex xam ne fees bu ñu leen fi woowee promoteur bi dafa bëgg jaay événement am leen ko événement am sans lépp rafet wax na koo teg ci kàddu yi yépp rafet te benn débordement du am une fois de plus nag jàpp nañ ne loolu dina am fii tey parce que nii ñu ko defee nii rek lay fas di continuer nag parce que nag dafay am loo xamante ne bi autorité bi dootu ko nangu mooy que yi xew temps yi day jeex ci la ambati incha allah benn accompagnant dootul ànd ñëw ci face to face ni ñu koy defee ci biir enceinte bi nga xamante ne bii mbër mi amul ko gunge ku dul entraîneur am bi nga xam ne moom dafa am licence ak manager bi nga xam ne moo signé contrat noonu ñu nga xamante ne noonu lañ ko autorisé ci biir géew ba noonu la ñu koy autorisé ci face to face yi dootuñu accepté mbër di ànd ak accompagnant ak mënte ñëw ci face to face ci face to face yi yéen ñaar lañ fi woo pour ngeen waxtaan bi ak combat jërëjëf loolu rek lañ amul luñ ciy wax jërëjëf vraiment di wax nañ ne dinañ ko appliquer nag ak à la lettre avec fermeté ak rigueur ak fermeté rek la woon mais vraiment ñu ngi encore une fois de plus fetlu nag assistance yi ñu teewi ni que ñu lépp yàlla ci jàmm ñu woowaat ñi nga xamante ne bi ñoo biti ñu xam ne waxtaan rek la bu ñu ñibbiwaat ci jàmm jërë ngeen jëf di nuyu vraiment les forces de sécurité jaajëf macha allah am na solo bismillah géwél
dañu bégal ñu yëngal ñu ba ñu yëngal après ñu signature yëngal ñu Naatu Sokaas